ànd ak yéen ci yenn analyse yi ak yenn waxtaan yi tey mu mel ni kat dañoo ànd ak kii di Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ci xutba bu am solo bi nga xamante ni wala xutba bu amati solo bi nga xamante ni ànd na ko ak ñun tey jii di aljuma yemoo ak le 24 wala 23 décembre 2022 waaye di tombé ak 28 jumaadal ula muy rakkaati gàmmu ci atum 1444 miladiya aw hijriya mu nekk xutba bu am solo boo xamante ni dafa ànd ak li nga xamante ni mooy actualité comme ni mu ko yàggu di defee moom Cheikh Ahmadou Rafahi toujours rek di topp li nga xamante ni mooy actualité ak jamono di seet lim méngoo ak moom mu ci def ay xutba yu ama am solo mu mel ni tey xutba bi daf ko jagleel li nga xamante ni mooy rapport bi nga xamante ni ñi di Cour des comptes génn nañ ko ci lu jëm ci koppar yi nga xamante ni askanu wala réew mi dajale woon na ko ngir ñu xeexe ko mbas mi nga xamante ni moo fi jaaroon di Covid-19 ginnaaw loolu nag fan yee ñun ñëpp gis nañ rapport bi nga xamante ni ñii di Cour des comptes génne nañ ko di wane ni daal alal ja lu ci bëree bëri ci alal jooju ay luubal la moom kii di Cheikh Ahmadou Rafahi nag indi na ci jàngat bu yaatu ci li nga xamante ni mooy cosaanu naka la nit war a fàggoo alalam muy xamle bu baax ni am kat baax na waaye ndax dina tax a jaamu yàlla waaye amit tam ci amin woo xamante ni wu leew lay doon comme ni nga xamante ni la nu ko diine l'islam sante mu ci ñëw ci ay yaatal yu leer comme ni nga xamante ni lañ ko déggee ci xutba bi ci fàttali ba tey muy koppar yi nga xamante ni moom lañ dajale woon mu toll ci 1000 milliards wala 700 et quelques milliards Cour des comptes xam leen na ni kat alal joojee lu ci bëree bëri ci alal jooje ay millions yu bëri wala ay milliards dafa jàdd maanaam demul ci li nga xamante ni mooy askan wi li ko taxoon a jóg ngir xeex li nga xamante ni mooy jàngoro ji waaye di fàttali ba tey ni ci rapport bi am na ci ni Cour des comptes ñu ngi xam le ni kat ministère wala ñi nga xamante ni ñooy waa ministère bi doon taxaw toujours muy ministère de la santé bis bu jot ñu musaana taxaw ci kanamu sénégalais yëpp ci écran yi di wax ni kat corona muy feebar bi nga xamante ni moo fi jaaroon am nañ ci nangami cas maanaam nangami nit ñum dal région sangam am na ci temps wala dëkk sangam am na ci lii di lim yooye yëpp bokk na ci rapport bi nga xamante ni moom la Cour des comptes génne xam le na ni kat lu bëree bëri maanaam li nga xamante ni moom la ñi nga xamante ni ñoo yooyu waa ministère booba résultat yi nga xamante ni moom lañ doon joxe liñ doon wax ni nangami nit ñii ñoo am corona ak nangami nit ñoo feebar ak ñoo faatu bokk wala nangami nit ñoo tane loola lépp ndekete dara du ci dëgg wala du dëgg li ci ëpp du woon dëgg maanaam résultat yi ñu joxe ak yi am bokkul maanaam dañ doon gonfale li nga xamante ni mooy résultat yi si misaal bu fekkee ñetti nit ñoo feebar ñu ni juróom-ñetti nit ñoo feebar bu fekkee ñaara wér ñu ni fukk wér na moo nit ñuy xam le ni kat loolee si rapport Cour des comptes bi dara du ci dëgg mu nekk xutba bu am solo wala bu amati solo boo xamante ni kii di Cheikh Ahmadou Rafahi indil nañu ko comme ni nga xamante ni la baaxoo di ko defee ci yi nga xamante ni mooy actualité jërë ngeen jëf ci web bi di ànd Mawahibou 221